histoire bi nag benn caméra de surveillance moo jël benn scène benn livreur de pizza benn xale bu am 2 ans loolu nag moo jaaxal waa adduna bi yëpp toogal nga diglu li ma lay wax bu baax a baax est-ce que mës ngaa commandé pizza. waa diglu ma parce que histoire yi boo tax yeneen histoire yi moo jaaxal ñu bëri même ñu yore xolu xeer histoire bi jaaxal na leen kon nag mënoo xam li histoire bi mel en 2020 ay xaaju guddi Dylan Parker benn livreur de pizza la moo doon dem ci benn famille di yóbbu livraison. xam naa ne yaa ngi naan histoire bi nekkul lu garaaw waaye Dylan nekkul simple livreur kese ab ancien militaire la woon ab góor yàlla dëgg maanaam ragalul dara ci àddunaam. mais moom nag Wendy's Pizza lay liggéey ba mu yeggee fi muy yóbbu livraison bi mu taxaw ci buntu kër gi daal di fëgg maire bi daa koy tijjil maire bi ne Beverly la tudd moo ànd ak benn xale bu am 3 ans doomam la waaye Dylan bëgg lu ne xale bi tax na mu jël soosu kaane bi daa koy jox xale bi jël pizza bi daa koy jox yaay ji yaay ji fay ko xaalisam nag ñëpp yaakaar ne fi la histoire bi jeexee mais histoire bi jeexul foofu taxawal ma wax la li ci topp. parce que loolu moo jaaxal ñëpp même borom xolu xëy sax daan nañ jooy. parce que li xale bi ndaw bi def moo changé dundu livre bi complètement ñëpp daal di waar soo bëggee xam ne la ci topp aboneel nga xaar partie 2 bi nga bind ci vite dans les commentaires nga partage vidéo bi ak say xarit.